asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 8 ba tey ci cours bi développement web 3 maanaam langage PHP ñu war a jàll nag ci lu ñu wax boucle en PHP boucle nag nekk na lu am solo ci programmation ndax dañ koy jëfandikoo lu bare donc am na boucle for ak boucle do while am na boucle while donc yooyu yëpp danañ ko gis. Ci misaal par exemple ñu commencé for bi ngeen leeral leen for bi naka lay demee boucle for xaaral ñu effacer liñ defoon lépp ci PHP bi ok bu defee ñu daal di coller code bi ngeen comprendre. léegi for day am ñetti valeur ñetti paramètre quoi donc bu dee paramètre bu njëkk bi voilà léegi gis nga fii dañoo déclarer benn variable x égale 0 donc x 0 la mooy variable bu njëkk maanaam valeur bu njëkk donc tant que x mi ngi gën a ndaw 10 wala mu tolloog 10 donc duggal nga def lii après nga yokk 1 ci x plus maanaam ni muy demee mooy x xaar ma woon leen donc ci commencement bi x valeur am xaar ma def commentaire ci commencement bi x valeur am 0 leen la nekk nii léegi dafay ñëw vérifier est-ce que 0 est inférieur à 10 c'est vrai donc oui. donc lan lay bind day écho mu def le nombre est mu def 0 après mu dem à la ligne léegi x plus mooy day yokk x léegi day nekk 1 maanaam x day ñëw daal di nekk 1 est-ce que 1 est inférieur à 10 oui mu bindaat le nombre est 1 après x plus après x plus x dem nekk maanaam fii x buy commencé x 0 la est-ce que 0 moo gën a ndaw wala mu tolloog 10 waaw kon bindal le nombre est maanaam fii day def le nombre est 0 ba pare x daal ñëw nekk 1 léegi x plus bi mooy tax x day yokk 1 tout le temps x nekk na 1 mu ñëwaat test est-ce que 1 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 10 oui mu daal dem bindaat ci suuf le nombre est 2 donc noonu la koy toppee ba x bu demee ba nekk 9 parce que tout le temps bu affiché par day yokk 1 ci x donc x bu demee dana dem ba foo xam 9 lay nekk mais bu nekkee 9 daal day ñëw est-ce que 9 est inférieur égal à 10 oui mu def le nombre est 9 après mu ñëw 10 donc bu x nekkee 10 est-ce que 10 moo gën a ndaw 10 non waaye tolloo na ak 10 parce que inférieur ou égal lañu wax donc 10 est égal à 10 donc day ñëw daal di def le nombre est 10 après x nekk 11 léegi x day ñëw x plus tout le temps x day yokk 1 léegi bu x nekkee 11 nag est-ce que 11 est inférieur ou égal à 10 non kon dafay daal di arrêté kon day afficher le nombre est 0 le nombre est 1 ba 10 mu daal di yem foofu donc ñu exécuter xool enregistrer et ñu exécuter donc gis nga mu def le nombre est 0 parce que fii x 0 la est-ce que 0 moo gën a ndaw wala mu toll ak 10 d'accord c'est vrai donc mu daal di ñëw bind le nombre est 0 donc mooy résultat bi après x plus x day daal di nekk 1 est-ce que 1 est inférieur oui à 10 inférieur égal à 10 oui mu def le nombre est 1 ak gis nga noonu lay def ba 10 mu daal taxaw su fekkee dama bëgg par exemple mu bëggoon bind 3 fois tout simplement donc fii ma ñëw x commencement bi c'est égal à 0 ci commencement bi x 0 la donc est-ce que 0 fii ma def par exemple voilà x égale 0
léegi mu ñëw tester condition bi est-ce que 0 est inférieur ou égal à 3 c'est vrai tant que condition bi c'est vrai day ñëw def bind lii le nombre est ñu ñëw bind le nombre est 0 le nombre est 0 ba noppi x nag devient 1 maintenant après $x égale 1 léegi parce que daf ci yokk 1 0 la nekkoon léegi mu yokk ci 1 donc loolu mooy x plus plus léegi comme que x égale 1 mu ñëwaat répété waat léegi donc fii $x est égal à 1 léegi à 1 est-ce que 1 est inférieur ou égal à 0 lay xool est-ce que 1 parce que x nekkatul 0 1 la léegi est-ce que 1 est inférieur ou égal à 3 est inférieur ou égal à 3 c'est vrai donc mu ñëw fii daal di defal le nombre est 1 x lay affiché toujours le nombre est 1 après x nekk 2 parce que x plus plus tout le temps su paree rek day yokk 1 x devient léegi 2 x devient 2 léegi mu ñëwaat x devient 2 léegi est-ce que x voilà x égale 2 fii est-ce que 2 maanaam x est inférieur ou égal à 3 c'est vrai tant que condition bi c'est vrai rek day ñëw bindal la le nombre est daal di afficher x le nombre est 2 parce que x 2 la su affiché ba pare nag mu dem exécuter x plus plus bi maanaam day jël x yokku ci 1 kon x léegi 3 lay nekk x est égal à 3 x égale à 3 léegi est-ce que x maanaam x mooy 3 x 3 la nekk léegi parce que dafa incrémenté léegi est-ce que 3 est inférieur ou égal à 3 oui parce que 3 gënul ndaw 3 waaye tolloo na ak 3 donc 3 est égal à 3 donc mu ñëw afficher le nombre est 3 donc day def le nombre est 3 léegi su paree mu yokk 1 ci x mu yokk 1 ci donc x 4 lay nekk léegi bu boobaa léegi après mu ñëwaat daal di def est-ce que mu def est-ce que $x égale à 4 est-ce que 4 est inférieur ou égal à 3 donc c'est faux donc bu condition bi nekkee faux rek dafay daal di arrêter automatiquement donc est-ce que 4 est inférieur ou égal à 3 c'est faux donc fii day arrêter donc kon comme résultat da ngay am le nombre est 0 le nombre est 1 le nombre est 2 le nombre est 3 loolu ngay am comme résultat donc ñu expliquer waat ko donc x est égal à 0 mooy foofu loolu lay commencer léegi est-ce que 0 est inférieur à 3 oui c'est vrai donc bindal donc le nombre est 0 maanaam toujours x 0 x lay afficher le nombre est x maanaam 0 après x devient 1 est-ce que 1 est inférieur à 3 oui donc le nombre est égal à 1 x devient 2 est-ce que 2 est inférieur ou égal à 3 oui c'est vrai donc le nombre est 2 et x devient 3 donc grâce à x plus plus donc est-ce que 3 est inférieur ou égal à 3 oui donc mu afficher le nombre est 3 x devient 4 est-ce que 4 est inférieur ou égal à 0 non kon day daal di arrêter foofu donc loolu moo tax kon da ngay am le nombre est 0 le nombre est 1 le nombre est 2 le nombre est 3 mu daal di yam foofu donc buñ exécuter donc gis nga ne loolu lañ am comme résultat voilà donc loolu mooy li aju ci boucle for yi par exemple su ma bëggoon ma joxe beneen exemple ma bëggoon afficher bonjour 5 fois donc damay ñëw déclarer benn variable
x égale 1 tant que x est inférieur ou égal à 5 x plus plus donc écho ma def bonjour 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 voilà donc fii damay ñëw x égale 1 moo gën a ndaw 5 donc c'est vrai tant que condition bi c'est vrai rek day dugg fii def lii ba noppi après mu jël x yokk ci 1 testé waat encore donc noonu lay def x su fekkee 1 la mu gis ne 1 moo gën a ndaw 5 day def bonjour après x nekk 2 mu testé waat est-ce que 2 moo gën a ndaw 5 c'est vrai mu bind bonjour encore x nekk 3 est-ce que 3 moo gën a ndaw 5 c'est vrai mu def bonjour x nekk 4 est-ce que 4 moo gën a ndaw 5 c'est vrai mu bind bonjour x nekk 5 est-ce que 5 moo gën a ndaw 5 non mais tolloo na ak 5 parce que inférieur ou égal laa am donc daal ñëw def bonjour donc loolu mooy tax da koy afficher 5 fois donc ñu ñëw actualiser da ngay am bonjour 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 voilà donc soo bëggee chaque affichage après nga dem à la ligne da ngay yokk balise BR bi fii rek quoi balise BR voilà mooy pour mu def ko à la ligne donc loolu mooy lu aju ci if bi maanaam boucle for tant pour moi léegi am na boucle do while am xaaral ñu ñëw jàng do while voilà ok léegi gis nga fii do while maanaam dañuy jox benn variable x valeur am 1 la do maanaam dugal nga def li do mooy tekki faire maanaam defal lan lay def day afficher nombre égal x maanaam 1 après mu yokk 1 ci x donc loolu lay def kañ la koy def tant que x est inférieur ou égal à 5 tant que lii c'est vrai rek del def lii maanaam tant que condition bi c'est vrai del dugg def lii donc fii ce qui veut dire que x ci commencement bi 1 la day ñëw bind le nombre est 1 il faut mu dugg déjà def ko ba pare soo ko testé condition bi waaw dafay dugg ba pare parce que fii da nga ñëw ni que defal maanaam fait ceci donc dafay ñëw dugg def lii lan lay def mooy day bind le nombre est 1 bu ko bindee ba pare x nekk 2 gis nga fii x 2 la léegi ñu ñëw fii tester les conditions est-ce que 2 moo gën a ndaw 5 c'est vrai donc mu ñëw defaat lii maanaam le nombre est 2 x plus plus donc x 3 lay nekk nga ñëw testé waat est-ce que 3 moo gën a ndaw 5 oui c'est vrai donc nga bind le nombre est 3 après x plus plus x 4 lay nekk fii mu ñëwaat est-ce que 4 moo gën a tuuti wala mu tolloog 5 c'est vrai donc nga ñëw def le nombre est 4 x plus plus x devient 5 est-ce que 5 moo gën a ndaw wala mu tolloog 5 oui c'est vrai parce que 5 moo tolloog mook 5 ñoo tolloo donc day ñëw bind le nombre est 5 x devient 6 ndax x plus plus bee tax est-ce que 6 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 6 5 c'est pas vrai donc day daal di arrêté donc loolu moo tax bu ñu enregistré donc boo ñëwee actualiser donc gis nga le nombre est 1 2 3 4 5 voilà donc gis nga même résultat que sànq moom lañ am différence bi for lañ utiliser mais bi while do while lañ utiliser do while par exemple su fekkee dañoo bëggoon afficher bonjour 3 fois par exemple nii maintenant x égale 1 afficher bonjour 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 ma def bonjour défi 3 maanaam x1 la donc duggal nga afficher bonjour après nga yokk 1 ci x loolu laa ko wax donc day dugg def bonjour après mu yokk 1 ci x x1 la woon bu ci yokkee 1 2 lay nekk donc xam nga affiché na bonjour benn yoon
mu testé léegi parce que fii bu duggee dafay yokk 1 donc x nekkatul 1 mais 2 la fii léegi dafay testé est-ce que 2 moo gën a ndaw wala mu tolloog 3 condition bi dëgg la donc day ñëwaat encore bindaat bonjour ba noppi kon bonjour bind na ko ñaari yoon donc x nekk 3 ndax x plus plus bi moo tax donc est-ce que 3 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 3 donc 3 moo tolloog 3 ndax égal bi donc day bindaat bonjour 3 fois après x nekk 4 est-ce que 4 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 3 c'est pas vrai donc day arrêté donc fii daf ñuy defal bonjour 3 fois voilà donc condition bi loolu su ma ko defoon 20 aussi donc day def bonjour 20 fois gis nga donc boo ko defoon 50 aussi pareil bonjour 50 fois même logique bi lay jëfandikoo voilà donc ñu joxaat encore beneen exemple pour permettre leen ngeen gën a comprendre exemple ñu def UVS $x fois voilà maanaam dama bëgg mu bindal ma par exemple UVS une fois UVS 2 fois UVS 3 fois UVS 4 fois UVS 5 fois exemple voilà par exemple léegi xaaral ñu def fii 7 donc fii lan lay def day ñëw première fois bi day ñëw daal di def UVS une fois donc exécution ñu def UVS une fois donc loolu lay njëkk a bind parce que fii dama ñëw ni que duggal maanaam duggal nga def nangam donc loolu lay def day def UVS fii 1 bi la ko remplacer une fois après mu dem à la ligne léegi fii nag dafay yokk 1 ci x parce que x 1 la woon bu ci yokkee 1 x day nekk 2 donc mu testé est-ce que 2 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 7 dëgg la donc duggal nga def UVS 2 fois donc day bind UVS 2 fois UVS 2 fois parce que x 2 la woon gis nga après bu ko bindee par nag mu def x plus plus x nekk 3 est-ce que 3 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 7 c'est vrai moo gën a ndaw donc day jëm bind kon UVS 3 fois parce que x léegi 3 la moo tax UVS 3 fois fii UVS 3 fois après x changé nekk 4 est-ce que 4 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 7 c'est vrai donc day ñëw bind UVS 4 fois def UVS 4 fois 4 fois après bu defee UVS 4 fois ba pare nag x nekk 5 x plus plus toujours da ci yokk 1 est-ce que 5 est inférieur ou égal à 7 c'est vrai donc day ñëw donc afficher tant que condition bi c'est vrai rek day ñëw afficher voilà mais maintenant su paree x devient 6 léegi parce que x plus plus moo tax donc day afficher pare yokk 1 ci x léegi 6 la est-ce que 6 moo gën a ndaw mbaa bu tolloog 7 c'est vrai donc day def afficher UVS 6 fois après mu ñëw x nekk 7 est-ce que 7 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 7 oui c'est vrai donc day ñëw afficher UVS 7 fois après x plus plus x nekk 8 est-ce que 8 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 7 foofu nag c'est faux kon day taxaw donc gis nga bindal na la UVS une fois UVS 2 fois UVS 3 fois UVS 4 fois 5 fois 6 fois ba 7 fois donc condition do while loolu lay def donc suñu actualiser fii gis nga UVS une fois UVS 2 fois UVS 3 fois UVS 4 fois UVS 5 fois 6 fois 7 fois donc loolu mooy lu ñuy wax boucle waaw dafay boucler voilà léegi kon comprendre ngeen boucle for comprendre ngeen boucle do while léegi nag am na aussi beneen boucle while ci boppam voilà donc dama ko tëboon fii while moo nekk nii donc am na dafa am while am do while
donc while boucle while aussi nii la añoo leen voilà while nii la donc while da ngay ñëw da ngay tester ba pare avant ngay def xam nga du da ngay def ba noppi après tester mais bii da ngay tester ba noppi soog a def xam nga x égale 1 tant que x mi ngi gën a ndaw wala mu tolloog 7 del def lii après def x plus plus donc fii dafay tester x1 la 1 moo gën a ndaw mbaa mu tolloog 7 c'est vrai donc day dugg def lii x yokk mu nekk 2 après mu testé waat est-ce que 2 est inférieur ou égal à 7 c'est vrai mu def lii x nekk 3 est-ce que 3 est inférieur ou égal à 7 tout le temps dafay testé ba noppi su fekkee dëgg la rek mu affiché yokk après ñëw testé waat noonu lay def ba affiché cette valeur yi donc même chose la que yeneen yi donc su ma ñëwee ma exécuter nii résultat bi voilà gis nga ni cette fois donc xaaral ñu wàññi def par exemple 3 fois gis ni 3 fois et cetera donc kon loolu mooy li ngeen war a comprendre mooy ñetti boucle yi for while ak do while yépp ñoo bokk li ñuy def mais for moom comme niñ leen ko expliquer léegi ni muy def mooy par exemple bu dee for ni muy def mooy ñetti condition yi fii mooy initialisation bi maanaam valeur initiale valeur bu njëkk bi lii mooy condition bi ngay tester lii mooy incrémentation donc for day commencer fii di tester tant que li condition bi c'est vrai maanaam dëgg la dafay dugg exécuter kon li nga xam ne moom mooy instruction bi après soo ko yokk 1 ci x noonu la for di doxee léegi bu dee boucle while nag moom while mooy tant que comme fii par exemple bi x1 la tant que x mi ngi gën a ndaw ba am tolloog 5 tant que condition bi c'est vrai donc day dugg def lii ba noppi après yokk 1 ci x après ñëw testé waat encore donc loolu mooy boucle while bu dee do while nag do mooy def da nga naan ko defal nangam donc day ñëw def ko benn yoon ba noppi par exemple fi x égale 1 day afficher le nombre est 1 soog a yokk après nag ci lay ñëw fii testé donc condition bi tant que c'est vrai rek day ñëw répété waat ko day ñëw dugg lii yokk testé waat donc su condition bi faux nag dafay taxaw donc ñoom ñett ñëpp tant que condition yi c'est vrai dañuy continuer di boucler mais bu faux nag après foofu lay daal di yam donc beneen bu am solo mooy boucle bu ñuy wax for each boucle for each nag moom ci tableau rek lañ koy utiliser ci ay tableau donc moom da nga koy jëfandikoo pour di parcourir benn tableau daal dafay utiliser kon clé valeur ci tableau exemple nii soo amoon tableau bi ngay jël valeur parcourir tableau bi di jël valeur bi di ko jox kii après nga koy afficher par exemple fii ngay def code bi nga exécuter for each loolu mooy kii da ngay am tableau bi as nga am valeur bi donc li may tableau bi li may valeur exemple ñu xool benn exemple par exemple fii ma créé benn tableau ñu créé benn tableau voilà waroon nañ ne ñuy créer tableau lii mooy nom tableau bi lii mooy array toujours foo gisee mooy tekki tableau bi ñetti élément la am red mooy valeur bu njëkk bi green mooy deuxième valeur bi blue mooy troisième valeur bi yellow mooy quatrième valeur donc tableau la boo xam ne am na quatre valeurs tableau bi am na 4 valeurs donc pour nga parcourir waaye ñu wan leen nag ngay parcourir tableau bi léegi boobu for each ngay utiliser donc xoolal tableau bi donc fii lan lay parcourir tableau bi nu mu tudd $color donc for each $color mooy li muy def mooy dafay ñëw xool élément bu njëkk bi rek valeur bi red la da koy jox value bi donc $color as value mooy demal nga wër nga parcourir tableau bi valeur bu ci nekk jox ko kii maanaam red bi kii valeur bu njëkk red lay nekk bu ñëw affiché ko après dem jëlaat valeur bi jox ko deuxième valeur bi jox ko kii affiché ko jëlaat troisième valeur bi
jox ko kii affiché ko jëlaat quatrième valeur bi jox ko kii affiché ko donc tout le temps dollar value day jël valeur yi benn par benn valeur tableau bi day parcourir valeur bu njëkk bi lay jël après jël deuxième valeur am troisième valeur am quatrième valeur donc soo bëggee kon di def loolu da ngay utiliser for each donc lii mooy nom tableau ban tableau la war a parcourir tableau baa ngi nii bu am 4 valeurs donc lii as value tout le temps nga def as jox ki nga xam ne moom nga bëgg muy jël valeur yi par benn di ko affiché donc bu jëlee red nga def écho gis nga affiché ko dem à la ligne jëlaat green affiché ko dem à la ligne tout le temps kii lañ koy jox donc loolu moo tax boo ñëwee ñu xool résultat bi gis nga red green blue yellow kon lii nii moo dem di jëli valeur yi benn par benn maanaam valeur tableau bi la ñuy parcourir di jël valeur bi benn valeur bu ñu jël jox ko kii moo tax boo affiché dollar value ngay am valeur yi voilà kon noonu la ñuy parcourir tableau mu doon loo xam ni dinañ ci gën a yaatal incha allah bu ngeen amee ay question yu ngeen di posé mën ngeen ma bind ci email bi cherifly @gmail.com incha allah boo ko defee dinañ mën a tontu seen laaj kon ñu leen jox daje ci seen beneen vidéo jërë ngeen jëf.